waaw jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ànd ak Touba Paye nag tey ñoo ngi fii ci Bousra di dëkk Serigne Mame Thierno fii ci Darou Marnane ñu war fee amal benn départ ngir dimbali Pekes te di màggalu Serigne Thierno Mbacke Xëri ñu war a départ nag ci fii ci kër gi nga xam ne fi la Serigne Mame Thierno nekk ci Bousra ngeen fas yéene fii ànd ak Touba Paye nag ngir mu toppal leen mboolem loo xamante ne nii dina bàyyi ko li ko dalee Darou Marnane ba Pekes dañoo bëgg lépp loo xamante ne daal suñ baa ngi koy war a dox ci yoon ak lu mu mën di doon war a mën a jàll ci internet bi incha allahu rabbi danañ leen ko toppal indi leen ko comme ni ngeen ko bëggee Mamour Diom Mbacke Kajoor la ci kàddu gi jërë ngeen jëf. alhamdulillahi wa salla bana ala alladi bi lana alhuda bana alhamdulillahi wa salla bana ala alladi bi lana alhuda bana sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali هذا وإن اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واغفر الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا واخرى موسى وبمحمد الرسول. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak Touba Paye net tey di alxames tombé le 12 février 2026 Serigne Mame Thierno départ fii ci Darou Marnane suñu Cheikh Awa Balla ca quartier bu naan Bousra jubali fee ca Pekes ginnaaw bi nga xamee ne jógee na fi nag jaar na dëkk bu naan Cilmaxa am góor gu baax gu mu faroon seet بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبطين هب لي في دنياي مع أخرايا النور والعلو والمزايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ضير وبسعيد وابن عوف النجري. kii di Serigne Mame Thierno nag bi mu départ mi ngi ànd ak convoi bu am solo ci teewaayu Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Mame Thierno ak Serigne Mahidine Mbacke ak Serigne Moustapha Mbacke ñi ngi àndal ak Serigne Mourid Seck fee ca Darou Marnane ak Thierno Lo ñi ngi ànd ak gaay yu baax ñoo xam te gunge na Serigne bi ngir mu dem fee ca màggaluk Serigne Thierno Xëri Pekes ginnaaw bi ñu duggee ci Maxa nag dañoo jaar ci góor gu baax goo xamante ni nii Serigne bi da ko doon seeti kon danañ leen ko wan ci kanam vidéo bi incha allahu rabbi. bi hurmati al-Abbas wa Hamzatin anik fi kulli baas bi hurmati al-Hasan wal Husayn julli fi ad-daarayn bin nuurayn bi hurmati al-Qaasim thumma Taahir safi zawaahir ya ma'a damaa'ir bi hurmati al-Tayyib. nga xamee ne Serigne bi egsi na fii ci Cilmaxa Mbakol jaar na ci kër gi nga xam ne mooy kër Baye Serigne Sylla Ndonga kër Baye Serigne Sylla Ndonga di magum taalibe moo xamante ne nii magum murid la di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ginnaaw bi nga xam ne Serigne bi ñëw na ba dugg ci kër gi saafante naag waa kër gi ci teewaayu Baye Serigne Ndonga moom it am na kàddu yu am solo yu mu fa yëkkati ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo na ba noppi. wa ummani dunya wa ukhra bil karam bi ummi kul fawdin wa jannatni niqam bi na na sëriñ bi saa bu jóg day ànd ak jànkatu xasida ñu ànd ak sëriñ Thierno Samb ci béytu xasida yi nga xam ne mi ko yëkkati ci kanamu sëriñ bi madatuhu madhan lada ma yomba maha huyubi wa kafasan ba madatuhu indaw nasin alayhi ridwanun mubidul jani sëñ bi wooyee woo mën njaay bëkk nekk ni ko demee ni ma kaalu wengee mu demee ni ko mu ubbi ko ni ma yor nga bindukaay ma ne ko waaw mun ma yor nga kayit ma ne ko waaw muy bind la ma soxla ni ma lu mu ci Cilmaxa demal Ndakaaru jëlal ma ko ma def lépp nga agsi ba nga agsee nga ni ko damaa xaw a naaj mu ne dinaa jël sunu ataay ji muy la da nga ni ko damaa amoon gan goo xam ne dafa doon yalwaanu fas ma di ko yónnee ko fas sori mu dikk moom mama naa jël mu ni la kooku kan goog génne daal ñu wax la noonu boo ko nekk njaarim sëñ Tuubaa woo ma jox ma xaalis jox ma ni ma demal Ndakaaru boo nee nga jëndal ma fa ay téere lim ko bind ko ñu ne ma diwle bëkk néeg la dana xëy Ndakaaru woto te booba sëñ mënoon na ko joxoon jox ko waaye da ko bëggoon ñu defar
mu ne ñu ne ko dana dem Dakar mu dem ci kër kooku ni ko daa bëgg yóbbaale ma mu ne ko boo la fekkee barab sàngam day danaa la yóbbu mu sëñ bi ne ko bisimilah mu dem sëñ bi nu ko nettali maa ngi toog sëñ bi mu ni ko yéegal ci ginnaaw ci ngelaw li mu yéeg ci ginnaaw di farfari ba Ndakaaru ba mu ko wàccee fi barab dem jënd sëñ bi jënd téere yëpp def ko ci gaal yenul ko dikk teg ay gaal teg oto ba dikk mu ni ko yéegaatal ci ginnaaw foofu gaal ga deew na ci ginnaaw ba mu defee gaal gi ci ginnaaw mu ni ko yéegal sëñ bi yéegaat ci ginnaaw kookee bi sëñ bi demee moo dem tool diggante ba dikk te yalwaanu fas sëñ bi nu ko nettali maa ngi toog mu ni ko diw moom nga doon sala fas yi day jaar nañu fii ca Njaareem te boo ci sëñ bi laa ne mu ne fa mu yor oto yóbbaale ma ne ko yóbbaale ma mu yóbbuñ ci mu yóbbu ci ma ca ginnaaw ngelaw di farfari waaye kookee ba sëñ bi demee toll nañ diggante ba dikk di yalwaan fas sëñ bi nga sarax ko dina ko yalwaan nga sarax ko kon yow xam nga ma xam ñoo ngi lay sant di la ñaanal tàmboon dolli fan wi dolli wér gi te nangu sa liggéey bépp boo dem liggéey sëñ Tuubaa nga liggéeyal ko maam Thierno wala nga liggéey ko tàmboon joxal la ci lépp lu fekk sëriñ donc yëkkat na ay kàddoom sëriñ bi ñaanal na bokk taalibe bi fa teewoon fa lañ fa bàyyikoo ci biir kër ga jubali fii nga xam ne mooy Pekes ànd ak convoi bu am solo bi nga xam ne ñi ngi baaxoo ànd ak moom saa bu sëriñ bi jug ngir dem kon mbokk yi Touba Point dina leen fas yéene digtal mboolem li nga xam ne am na ci yoon wi incha allahu rabbi ñu wëyal ba ci kanam kon wa bi rabii wa bi daai aswadi fa bi istiqamatan wa qawwin awadi bi amir ibni abid rahmani wa bi abi maslamata alxawlani julliya bil xufrani wassaada wal ilmi wal amali wal ibada bil xasani albasri habli alwara والانسلاخ من هواي والبدع وبأبي هريرة وببلال وبصهيب yéen a ngi jàkkaarloog tëli bu xamante ni mi ngi nekk ci diggante Cilmaxa ak Ngaay muy tëli boo xamante ni ku ne xam na ne nam yàqoo jéggi na dayo ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi jug na nag yoon bi yëpp ndànk lañ ko doon daw ndax tëli bu bon kon ñoo ngi sàkku ci état bi bu fekkente ne mën naa defar diggante Cilmaxa Ngaay mu dimbali ci mbokk taalibe yi yoon wu baax la te gaaw lool buñ ko defaree kon nag ñu ngi ñëw ba njal ba waa mbokki taalibe yi ñëw di saafonteeg sëriñ bi ñoom ñëpp kenn ku dëkk buñ jub rek danañ génn ngir gis sëriñ Maam Thierno ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool nag barke borom Touba. wa bi abi bakr wa abdillahi zidni fadlan ma lahu tanali wa bi sulayman qini kaydal la'in dinaa taxaw fii gone yi ngeen di seen ñi ngi tibb suuf ngir fatt pax yi nga xam ne moo nekk ci kaw tali bi ci diggante Cilmaxa ba Ngaay di gone yoo xam ne ñi ngi liggéey lii nag état bi bu ko gisee war naa xam ne tali bi baaxut te it fii baaxut ay oto yi di fi jaar ñi ñëpp seen i pneu ñi ngi yàqu yenn oto yaa ngi yàqu te yàlla xam na ne tali bi lu ñu war a defar la kon nag maa ngi sàkk yu monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko tali bii ngeen di jàkkaarlool mooy nekk ci diggante Cilmaxa Ngaay ñi ngi sàkku ci état bi balaa waxtu wi déwén yàlla nañ ko defar ci atum 2026 gii kon nag képp koo xamante ne ni yaa ngi jaar ci tali bi vidéo bi jot na nga jàllale ko ba nga xam ne yoon wi baaxut gone yi nag ay tout tànk ya loo xam ne dañ leen romboon ci yoon wi ñuy defar yoon wi kon nag lii nag dem nañ ba ay xale di ko defar kon nag rawat na waa état bu ngeen ko defaree defaru yoon kat tiyaaba la kon ñu wëyal ba ci kanam incha allah wajal tawassuli liman yad'u bihi sa'adata ad-darin waghfir li bihi waliyajun walilladhi da'ani linazmihi bil amni war ridwani wa bis sa'adati wa bil himaya an jumlatil aswa'i wal inaya وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وصليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب الندب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الصحاب يا سميع
واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وقولنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وجهت وجهي لمن لي طيا وابدا. sëriñ Maam Thierno dëkk bu mu jub nag da ngay gis gone yeeg mag ñi ñëpp génn ndeysaan ngir bëgg koo teg bët muy jëmm joo xam ne jëmm ju mat a teg bët la ndax liggéeyal sëriñ Touba dong moo ko ñor liggéeyal alquran dong moo ko ñor fépp loo lu baax nekk rek dana dagg ay itam dem fa te mag la de mais nag lépp loo xam ne mbirum sëriñ Touba la dana ko jaral jug dem kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba mu wér te am kattan ba lépp lu mu fes yéene liggéeyal sëriñ Cheikh Awa Balla suñu borom mottalil ko ci barkab sëriñ Touba. kon nag mbokk yi yéen a ngi ànd ak touba.net ba léegi ci yoonu Pekes bi màggal gi war a doon le 13 février incha allahu rabbi wa ñëw ki koy amal di Serigne Thierno Khary fii ci Touba Pekes Serigne Thierno Khary ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba nga xam ne bis bi yàlla na ko yàgg woote te balaa heure bi déwén tali bi yàlla na ñuul kukku ci barkab Serigne Touba. sëriñ bi egsi fii ci Njogomaay fekk nañ fi délégation bu am solo ñuy xaar sëriñ bi ci teewaayu sëriñ Thierno Khary mi nga xam ne moo woote màggal gi ñuy xaar sëriñ bi fii ci Njogomaay ngir ànd ak moom jubali ci dëkk bu sell bee di Pekes ngir waajal màggal gi vendredi le 13 février incha allah rabbi édition 2026. ginnaaw bi nga xam ne egsi na Njogomaay mbokk taalibe yi fi fekk ku nekk jox nga ko loxo siyaara ko ngir jëmam ju sell ji bi noppee ñu ànd ak convoi bi ci teewaayu gendarmerie bu Pekes ñi ngi sant bu baax nag commandant bi nga xam ne moo yor Pekes ci teewaay bu am solo bi nga xam ne jiitlante nañu convoi bi teg leen ci yoon bi war a jaar ndax ku ne xam na ne sëriñ bi buy dem mbokki taalibe yi amuñ ci moom sago gendarme yi itam dañoo dagg seen yitte di daw lépp ngir defar kon nag yéen a ngi ànd ak touba.net ci convoi bi nga xam ne moo jëbali Pekes bi ñëwee fii nag suñ convoi bi dafa yokkaat ndax ku mel ne Moustapha Sylla ñi ngi ànd ak moom ci convoi bi ku mel ne Serigne Thierno Khary ñi ngi ànd ak moom ci convoi bi ku mel ne mbokk taal bi nga xam ne xaw ma seen tur sax ñi ngi ànd ak ñun ci convoi bi jubali fan Pekes incha allahu rabbi liya qiyaama kulli laylin biswar wa najjini min al-quburi wal khawar da'awtuka allahumma ya mujibu bijaahi man bijaahi tujibu ya allah ya rahman ya rahim ya man bi qaribin wa mujibin summiya habi abi wa bi ummi sarmada maghfiratan wa rahmatan li ahmada hutta al-huquqa wal dhunuba anhuma bijaahi al-azim wal tukrimhuma suqi as-salata lin-nabi bis-salam بآله ولهما كن يا سلام نقي الصحيفتيهما من كل ما يجر ضيقا وامه وسلما أجب بجاه المصطفى وصليا عليه بالتسليم واشكر كليا أجب بجاه المصطفى وصليا عليه بالتسليم واشكر كليا سرين ممر جبو كيرنا عيسى Cheikh Balla ji ci Abdou Mbacké Camsa saa njuga sal Cheikh ma dikke sal Cheikh Paate sal yooya góor a sell Cheikh Moustapha kan ak Serigne Assane kan Serigne Mamar kan Cerno bokkul ak kan Serigne Galaay ja ak Serigne Moussa ja Cheikh Modou Yaasin ja du Cernoy waaja Cheikh Gora Njaay taftal ja doom jam Sëriñ Masaaxo Cheikh Gora Baaxum Cheikh Fatim Dimbala ando ak njaaxum Sëriñ Ousseynou Fall Sëriñ ma Jalle Fall mool Fall Garam xam na Sëriñ ma Silla Fall Cheikh Modou Ñang xabaan Sëriñ Malick Ñas Cheikh Madou Diop Ali Ibrahim laay gis
moor ndatali góor a bajal Malick Ndour Cheikh Ibra Jum xam na Serigne Ahmadou Ndiir seexal na Ibrahima jubbum xabbaan Serigne Matar Wañaan Serigne Biya daan seexal na Ibrahima jubbum xabbaan Serigne Matar Wañaan Serigne Biya daan Cheikh Babou Ngom Serigne Mamar Ngol Njoorel Serigne Maam Thierno mi ngi egg ci Pekes ci ay boor yi 18h fii ci Pekes bi ñëwee fekk nañ fi mbooloo mu takku ñu koy teertu di ko xaar mu ku nekk ak fa nga bàyyi ko ñëw ngir gis jëmm ju sell ji di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ndax bi mu ñëwee ku ne xam na ne fii li mbooloo mi ngeen fi gis ñëpp ñu si bëri jëmmam ju sell ji ak bëgg koo teg bët moo tax ñu dagg seen yitte ñëw kon nag sëriñ bi Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér yéen a ngi ànd ak Touba Point Net ginnaaw bi nga xam ne ñëw na mbokk taalibe yi nag ku nekk ñëw nga saafonteeg moom siyaare ko ba nopp muy soog a fatu yéen a ngi ànd ak Touba Point Net ci kàddu gi Mamour Diop Mbàkke Kajoor la maam Cerno Faate leen defar gannaaw daam Cheikh Ala Sambe Gueye Ababacar Gueye Daawude Gueye maam Cerno daaw leen jay maam Cerno am na yaari Muudu Jongu ñoo doon Musa Jongo ak Ibra Jongo Sëriñ Matar ndongo ma dëkkan ndongo Cheikh Ibra Faate tax mu am ay dongo Daawude Gueye Cheikh la limaaleel xaar gay Saaliyu Gay maam Cerno Faate jaraway Sëriñ Mamar Jaañ ak Sëriñ Usmaan Jaañ maam Cerno Faate tax nu faw xawaa Njaañ seexal na Ibrahima Mbaw Seex Moor Caam wa gumba Caam dootuñu si boor nuy jaam xanaa xamoo Sëriñ Mamar Njaay àndal Cerno ko seexal ma nga fee di gàmbal Seex Moodu Lamin Seen Sëriñ Usmaan Seen Seex Njàmme Seen ku seenu Cerno Laay Seen lim naa juróom ñetti fukk ak juróom yaar ci eexi maam Cerno kile doy waar looy laaj li moom setalay am daa naane yomal xiyaam seexam yi ñoo tey naane ma dellu wax leen mbiri Daaru Marnaan ngeen xam na Cerno képp koo xam te ne bañ nga dara rëcc la ci màggal gi da ngay fexee abonné ci site internet bi Touba Point Net boo liggéey YouTube da ngay bind Touba Point Net nga laal kolos ba abonné mboolem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah rabbi